والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci mboolem tatuuraatam yi min al azal ila al abad tey nag dafa am waxtaan wu am solo wala wu amati solo boo xam ne dafa bokk ci urgence yi nga xamee ne dañ leen a war a jël au sérieux dafa am benn pas-pas boo xam ne dafa am ci pays bi te ñiy inkaar ne bàyyi dañ koy doon ñoo ko indi ci pays bi muy pas-pas boo xam ne bidaa la te bidaa moom fa mu jëmee boromam mooy safara rawatina nag su dee bidaa ci ëttu maanaa waxuma day jëmee borom safara waaye borom ci safara la ne dafa am benn bayti Cheikh Ibrahim boo xam ne gars yi bu ñu wax ne bàyyi duñ ko doon boobu la ñuy faral di gën di utiliser donte am na yeneen yu ñu utiliser waaye bii moom ñi jàng ak ñu jàngul ñëpp danañuy faral di ko utiliser te li ko waral du dara lu dul xam-xam bu soriwul koo xam ne gëstoom soriwul koo xam ne amul fatu ci yàlla wala nga ne bu ko amee fatu ba dem na koo xam ne amatul tëggu ci yàlla koo xam ne xalaatam rafetatu moo ko sabab muy ban bayti dañuy wax ne ku mel ni Baye kenn du doonu Baye ndax Baye ku mel ni moom amul te dootu fi am ku ne xam na ne su fekkee ne loolu rekk la danga ne pas-pas bi kon du pas-pas bu bokk ci diina ndax weddi nañ Baye bu yàgg te yëguñ ko pas-pas boo xam ne da ngay weddi Baye pas-pas boo xam ne pas-pas boobu bidaa pas-pas boo xam ne da ngay weddi Seexu Tijaan yi pas-pas boobu bidaa la pas-pas boo xam ne da ngay weddi Yonent bi pas-pas boobu bidaa la pas-pas boo xam ne da ngay weddi alquran pas-pas boobu bidaa la su ko defee nag day ñëw ak ñoom ci xel su fekkee ne nit ki nga doon faaw nga mel ni moom subaa dañ xool ndax kon Baye ndax mel na ni Seexu Tijaan su boobaa dañ xool ndax Seexu Tijaan mel na ni Yonent su boobaa dañ xool ndax Baye ak Seexu Tijaan mel nañ Yonent parce que yëngatu bi lu mooy rëy Yonentu lañ doon kon Yonentu mooy cosaanu mbir innamal aalimuuna wuraasu taaha irsawul ilma duuna ma amwaali léegi nag ñuy layee benn bayti boo xam ne bayti bi dafa ma neex tey mu firi ko moom dafa ma neex parce que lu tax mu neex ma bëri na luñ ma doon weddee ci bayti bi la nekk mooy waxal absarat aynaaka misliya saa'iran suluki wajjas bi wala uloomu fuyuudun dama daan wax ne Baye fatu la indi ñu ne déedéet waaye bayti bi noonu la jàngale suñ ne Baye nag fatu la indi jubluwu ci ne yorut maarifa xam nga indi pour joxe ak indi pour tànn ñenn ñoo cay mosal bokk ma arrière ci gannaaw Yonent bi alayhi salaatu wasalaam Baye nee na Aboubacar géej la ci xam yàlla géej la ci haqiqa géej la ci maarifa géej la ci sharia géej la ci tariix
kon xanaa yonentu mu ngi yoroon xaqiqa yore tariqa yore maarifa yore sharia waaw lu tax yow taalee baa bi nga ne yonentu indi sharia kon da ngay gis ne problème mu xel dafay taxaw mais problème mu ñàkk xam-xam day taxaw problème mu ñàkk gëstu day taxaw problème mu ñàkk tëggu yi day taxaw parce que mënoo dégg ñu ne la Aboubacar aarif la ba pare nga ne yonentu sharia leen comme na da nga ñëw ci buntab dof dof lu foofu lañ lay fekk pour fajee la Omar ibn Khattab géej la ci maarifa géej la ci tariqa géej la ci haqiqa géej la ci maarifa géej la ci sharia te moo bàyyi bokkuñ jamono Ousmane noonu Aliyu noonu ak ñu dut ñoom waaye tey ñëpp dëppoon nañu yonentu mooy saahibu sharia parce que képp ku ñëw ci yonentu bi rek da nga jot sharia moom da ngay jébbalu rek jot amul xaas amul kuñ koy jagleel ñëpp ci yam lu tax parce que yonentu loolu la ko yàlla jox ndigal mu tasaare ko gis nga mbóot mi la jox pour nga tasaare ko doo tànn ñi ngi koy jox borom la saraar bi am na mbóot yoo xam ne mën na koo maye ci mbedd mi mais am na mbóot yoo xam ne du ko maye ci mbedd mi léegi nag yonent bi shariatu la tasaare ci àddina moo tax ñu ne mooy borom sharia mais Aboubacar jël na tariq pourquoi nga ne Cheikh Tidiane mooy borom tariq Cheikh Tidiane bi mu ñëwee dafa indi tariq te yonentu garanti na ko fukki nit ci moom ñi ànd ak moom ñu am fatu nekk aarif fukki nit ñu am fatu nekk aarif te yow taalee baa bi nga ne Cheikh Tidiane mooy borom tariq pourquoi waxoo mooy borom xaqiqa mooy borom maarif te boo demee ci biir maarif fekk Cheikh Tidiane di wax ci haqiqa di wax ci maarif boo demee ci muqaddamam yooyu ñuy wax ci haqiqa di wax ci maarif nga ne Cheikh Tidiane mooy borom tariq bépp nit bu ñëw ne ci tariqa bi la ci Cheikh Tidiane laa ñëw pour mu nekk sama sëriñ lañ lay njëkk a jox mooy lan mooy tariqa bi kon Cheikh Tidiane ndigal lim am mooy tasaare tariqa bi ci àddina bi moo tax ba dina tukki lu waaye tasaare tariqa bi duñ ko moomale kooku parce que mu ngi ko jëlee ci Cheikh Tidiane mooy borom ndigal kon Cheikh Tidiane mooy borom tariqa kon Cheikh Tidiane mooy mazharu tariqa ci moom la tariqa tasaaroo ci àddina bi waaye nag Aliou Arasim am na fatu xam na yàlla kon pourquoi nga ne bàyyi indi xam yàlla te loolu Cheikh Ibrahima mooy na ko law sahbun ka qamaarin zaru fathin wa asrarin wa tamkinin wa anwarin fa kullun aynu a'yani كحاوي سبق أهراز مع دمراوي الحاتم والنجل المصر زلال فلا لائ ولا وان ومحمود الأمام القرم والشنقيط في البر رؤوا برهام الأشعر فكل أهل عرفان léegi bàyyi nee na ñii ñëpp am nañ fatu am nañ maarif nga ne bàyyi indi fatu mooy nu maarif kon dafa bëri ñuy dof la ci pays bi xaw ma noonu laa ko mën a tuddee kon su ko defee nga gis ne Cheikh Tidiane yóbbu na nit mu àgg ci yàlla xam le na yàlla kon ku jàpp ci yeneen ku am sharia ku jàpp Cheikh Tidiane am tariq waaye ku jàpp ci baay am xaqiqa wusuulu jamiin maasikina bi habliya baay dina wusuulu jamiin maasikina da ngay jàpp rek parce que baay kon moo ñëw indil addina bi li nga xam ne mooy fatu moo tax boo seetee am na juróomi mbir yoo xam ne baay daf ne indi naa ko mu leer ñu ne ko baay bana ban la mu ne wusuulu jamiin maasikina bi habliya képp ku jàpp ci man ñëpp nag ñëpp xaw ma luñ dul am moom mais danañ am musool xanaa lii leer la ñu ne ko bàyyi ak lan mu ne kafaytu sihaabi ñu ne ko fan mu ne fii tariqi ana wa kulluhum bil jazbi
naala munaada bàyyi mu ne ñi ma ànd ak ci tariqa bi ñi ma ànd ak ci tariqa bi ñi ma ànd ak ñu ne ko bàyyi fan mu ne ci tariqa bi ñi ànd ak man ci tariqa tijaan ñi ànd ak man ci tariqa bi jëm ci yàlla kafaytu sihaabi fegal naa ñi ànd ak man fan mu ne fii tariqi loo leen fegal bàyyi mu ne ana ak coono yañ doon def pour àgg wa kulluhum bil jasbi naa la mun a la leen tere am coono mooy dañ leen jas kon bàyyi moo ñëw indi jas ñan la ko jox nag du waa tariqa bi yëpp de waaye ñi ko gëm ci tariqa bi kafaytu sihaabi kon am nga wusool am nga jës mu ne wa askur rabbi laysa sirri aqiran fa asgharu atbaa'i uniila fanaa bàyyi mu ne maa ngi sant yàlla sama mbóot du jërmel ñi gën a ndaw ci ñi ma topp am nañ fanaaw lu tax parce que mbóot mi la yàlla jox muy ndigal te mooy tasaare shariat ñi gën a ndaw ci ñi la topp war nañ koy am parce que mooy sa ndigal moo tax ki gën a ndaw ci ñu topp yonent bi am nañ shariat ki gën a ndaw ci ñu topp Cheikh Tijaan am nañ tariqa ki gën a ndaw ci ñu topp Mbaay am na fanaa waaye nag ñi gën a mag Aboubacar am nañ sharia ak leneen Omar am na sharia ak leneen Ousmane am na sharia ak leneen Aliou am na sharia ak leneen waaye ñu ndaw ñi moom ñi gën a ndaw moom sharia moom danañ ko am parce que du lu ñooy jaay dañ koy may boo ñëwee Cheikhu Tijaan ñu gën a ndaw am nañ tariq waaye ña gën a mag Aliou Arasin am na tariq ak leneen Aliou Tamasin tariq ak leneen Ibrahima Rayahi mooy ru aw barhamul asar barhama boobu du bàyyi de xam nga ñun waa Fayda fii Sénégal ay kookoo lañ boo déggee ñu ne barham na xel yëpp dañ ci bàyyi déedéet barham ñun teer Ibrahima sax barham lañ ko la ko bàyyi di wooyee koo ne ko bàyyi dañ ko wooyee barham boo demee ca Seydou xal bi saraytu li barhama boobu yéen yàlla Ibrahima lay dem di ko seeti ci bàmmeelam ba ru aw barhamul asar mooy Ibrahima Rayahi ñooñu ca ña gën a mag lañ bokk am nañ tariqa ak leneen nga ñëw ci Cheikh Ibrahim bàyyi ne ki gën a ndaw ci si ñi ma topp am na fanaaw nga xool Seydi Aliou Seck am na fanaaw ak leneen Mayoro Fall am na fanaaw ak leneen keneen am na fanaaw ak leneen parce que ñii ñoo góorgóorlu ba jot seen cër te fekk cër bi borom cër bi feeñagul Aboubacar cëru na ci maarifa te borom maarifa feeñagul Ousmane noonu Aliou noonu ñu wàcc Cheikhu Tijaan Aliou Arasim jël keneen jël ñu wàcc ba ci Baye Seydi Aliou jël Mayoro Fall jël dégg nga keneen jël Ma Abdou Niang jël dégg nga Alaaji Mor Sénéwu jël keneen jël fekk maarifa ñëwagul waaye ñooñ seen góorgóorlu moo leen ko may il faut que ñu xàmmee mbir yi Baye Niass kon moo ndiw soolu wax na ko jamii masikina jamii masikina fa asqaraat bàyyi u nii la fana wa kulum bil jas bi naa la mun a laqad atal fatu bi ñëw na kon yii yëpp mën ngaa woote ne bàyyi ko indi tasaare laa wax indi tasaare laqad atal fatu la si xarumtumuhu in waxtumu bu ngeen del see ñu ñëwaat waaye dem bi uteeg del si bay jaaxal kon fatt bi moom ñëw na ñeent yi yëpp nag moo wax bàyyi mu ne benn maanaa rek lay jàngale mooy wusool jas bu fanaaw fatt bu la neex nga jël ba demee siro ak ba da nga dégg mu ne la annal jas ba wal wusoolu wal fanaaw wal fatt jas bu mooy wusool mooy fanaa mooy fatt léegi nag kon su ko defee bàyyi ne fa hal absara ay naak ndax sa ñaari bët yi mos naa gis misliye ku mel ni man saa iran ci mboolem ñi nga gis loolu tamit nga bàyyi ko xel
sa ñaari bët yi ndax mos naa gis ku mel ni Baye saa iran ci mboolem ñi nga gis wala mboolem ñi fi ne nga mën leen da gis kon baytu bi dafay tënk zaman bi Baye di dund yow mi ñuy questionné ta nga ne fi Baye ne fi ndax ci zaman boobu boo waroon adduna bi yëpp doo fi gis ku mel ni Baye parce que doo fi gis xalifa bi yàlla parce que xalifa bi yàlla benn rek lay nekk muy benn kon fa xala ab saraay na bu fekkee ne Baye weesu na nga soog a ñëw jàkkaarloog baytu bi photo yi ngay xool photo yi waaw parce que gisoo Baye jëm kon xoolal ci photo yi fa xala ab saraay naa ko yow ci photo yi nga koy jëflante moom waaye Baye dafa am fu mu la envoyé pour nga xoolee ci ndax am na ku mel ni moom wala déet du si jëmu jëm ñu ne ko Baye fan la mu ne suloo kii dafa am fu mu la envoyé du si jëmu jëde fii keneen la la envoyé suloo kii wa jas bii wala uloomu fuyuut mu ñetti mbir kon Baye indi na lu ñuy wax suloo ak jasmu bàkku nag samp ndëndam ne du gis ku mel ni man ni mu koy doxalee su boobaa mën nga yéeg ci yenentu ni ko Baye di doxalee bokk te ni nga koy doxalee mën nga yéeg ci Seexu Tijaan yi ni ko Baye di doxalee bokk te ni nga koy doxalee parce que lu tax mooy ñee dañ ko yor te amuñ sañ-sañ tasaare ko kii da ko yor te mu nekk borom sañ-sañ bi suluk mooy lan mooy nga jël tarbiya jox la tarbiya nga dem ci yàlla xam ngeen ne bi Baye ñëwee méthode bi mu ci indi bokkut ak bi yeneen doon defee bokkut ak bi Seexu Tijaan doon defee ñëw ñu jox la askar yi demal bokkuñ moo tax mbiram tarbiya siwut ci siira gaa yi xam wa taifatu min allasina maaka rek ñoo xam mais siwut ci siira mbiram tarbiya siwut ci jamono Seexu Tijaan moo tax ba léegi Tijaan yi xamuñ luy tarbiya bi Baye ñëwee la tarbiya soog a siw parce que Baye borom tarbiya Baye ne suloo kii ni may sóobee sama suloo mooy tawaytu wa sahaltu tariqa ila alxaq li kulli murid wa sahab bi nag kon Baye ni muy sóobee waa ji pour mu dem pour mu àgg ci yàlla loolu moom doo ci gisati ku mel ni Baye avant Baye après Baye su ma ne avant Baye wax naa la ko léegi après Baye mooy ku mën a ñëw donte xalifa yàlla nga da ngay sóob gaa yi niyaabatan ani cheikh da ngay sóob gaa yi niyaabatan ani Cheikh Ibrahim parce que sóob gi sóoboom la moom comme ni Baye di joxee tariqa bi niyaabatan Cheikh Tidiane parce que tariqa bi tariqa Cheikh Tidiane la comme ni Baye joxee diine ji niyaabatan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam parce que diine ji diinaam la moom kon ci kanam ak ci gannaaw yëpp doo ci gis ku mel ni Cheikh Ibrahim ndax moom buy sóob du uutu kenn ndax maqaamaam la te ki ñëw gannaaw buy sóob day uutu solo kii xam nga mëj soob moom faaw nga bayaan bu baax ndax seen xel yi mëj soob dof la mëj soob mooy dox ci àqira mëj soob mooy dox ci àqira dof nag il faut que boo ko bëggee faj dégg nga mën waxtaan bañ nañ ko ba dof yi dafa am fu ñu leen di yóbbu di leen waxtaan dalal xel waaw te mëj soob ci àqira mooy dof lu ko wutale ak dof ba ne kee lëndëm moo fëkk xelam bàyyi ne kii leer moo fëkk xelam mu ne moo tax yonent yëpp tuddee nañ leen ay dof parce que dañoo am jas bu ci yàlla moo tax mëj soo bi nag comme ñoom xamuñ amuñ tamis amuñ xel sooy wax na leer pourtant lii leer na si ñun de waaye pourquoi leeru si ñoom parce que ñun du yaay mëj soo moo tax loolu tax bàyyi daa wax ne ku lab ci leer du nekk imam comme ñoo dof dool nag ba jox ay ñoo xam ne dañoo lab ci leer ñu jox leen lijaasa bu ñu waxee rek xam ne la Baye waxoon mooy am ku lab ci leer mënta jiite su jullee rek jamañ su jullee rek jamañ Baye lu mu ca teg mu ne ma jox la tarbiya nga ne ko ak lan mu ne wajes bii nga àgg
kon àgg jas bu mooy fasa fanaaw mooy fatu mooy wusool kon kay bàyyi moom mooy borom fatu ñu ne ko ak lan mu ne leneen li nag ci man la ne wala oloomu fu yóobu waaw leneen li ci man la nekk xam-xam yi ni muy bëbbee ci man kooku tamit niroo gaa yeneentu niroo ko Cheikhu Tijaan yi te du ko niroog Cheikh yenentu bi alayhi salaatu salaam ku ne xam na ne Jibril mooy wàccee ci moom wax yu dana jël ci waasita dana jël bi xayri waasita waaye yenentu bi demut benn daara di jàng bu amoon ku ko jàngal Jibril la ñuy wax bu amoon koo jàngal Jibril la ñuy wax kon ya xam-xam yi ni muy bëbbee ci moom Cheikhu Tijaan bi mu ñëwee dafa jàng 7 ans moo ko Alxuraan dégg leen bu baax xam-xam yi yenentu ni muy ñëwee bokkute ne xam-xamu Cheikhu Tijaan di ñëwee bokkute ne xam-xamu Cheikh Ibrahim di ñëwee te ñoom ñëpp xam-xam yi day bëgg ci ñoom Cheikhu Tijaan juddu 7 ans fi nit di dalee jàng moom mu mokkalee fa Alxuraan bàyyi kañ la mokkal Alxuraan avant 7 ans di dem ñi ne 13 ans kon boo seetee fi Cheikh Tijaan mokkal Alxuraan ak fi bàyyi mokkal Alxuraan wuutee am na foofu xanaa kon bu dee moo doon Cheikh Tijaan du ñu wax na mokkal Alxuraan 7 ans xaafisu zikrin wasta saabi te ca digg ba la sax de juróom-benn at ak juróom-benn weer wasta saabi ami mokkal Alxuraan gannaaw bu mokkee Alxuraan am na ku ñuy wax Mabruk jàngal ko lenn ci xam-xam Cheikhu Tijaan ci biir jàngam ci la yaay ma papam génn àddina te danaa ci ñëw léegi 21 ans Cheikhu Tijaan génn Faas génn ay nimaan jëm Faas lu ko tax a jóg uti xam-xam kon dem na Faas uti xam-xamu hadiis xam-xamu hadiis mu ngi bëgg di wàcc ci moom waaye 21 ans lu bàyyi def moom kon xam nga ne utee yaa ngi am de ma tënk ko war a waa an mabruka baada ulumin suma rabbi ataalahu ma yashaaw jëlee na lenn ci xam-xam ci Mabruk gannaaw ga nag yàlla jox ko la ko neex ci yoo xam da koo bëbbal ci lu dul wasita kon xam-xam yaa ngi bëgg Cheikhu Tijaan xaasa cheikh yi bu xóor a kulli ulumin kallaan darki sha'wil ulama mboolem xeeti xam-xam yi Cheikhu Tijaan xuus na ko lottu na nga gis ku mel ni moom ci borom xam-xam yi ndax moo xul bu fardu jaami alimun maqul ulumi wa manqulan wa yafti fi qalbihi adwaaw kon xam-xam yaa ngi bëbbu ci xol bi waaye ndax ni mooy bëbbee ak at yi may ñëwee heure yi mooy ñëwee ak xaal bi nga koy ñëwee ndax benn la waaye xalifa yàlla bu nekk xam-xam yi day bëbbu ci moom Cheikhu Tijaan na ko wax kon yow mii dund ak Baye Niass xam-xam yi ni ñuy bëbbee ci Baye Niass ndax zaman bi Baye di dund da nga ko gis ko mel ni Baye am ko kon wala mu fuyo Cheikhu Tijaan ñu laaj ko naka waliyu wala arif dana réeree dara ci àtte sharia Cheikhu Tijaan ne waaw nu dul mu xam lu ko rek wala mu laajte ko wala tufaadu min xayri taalumin ila lin naadiri min al arifin duñ ko bëbbal kenn ci fekk xamu ko jàng ko du dul ñi néew ci arifin yi wala yuxiit bi maarifati ahkaami sharia wa jamil ulumi allati yaxtaaju ilayha annaas ila al fard jaami li annahu xaamilun li shariat walaw kaana ummiyan lam tasbiq lahu xira Cheikh Tijaan mu ne kenn du peeg mboolem xam-xami sharia yi ak mboolem xam-xam yi nit ñi ittiwu di ko wut du fard jaami yoo xalifa bi yàlla moom rek mooy peeg xam-xam yëpp yim jàng ak yim jàng ñëpp ay bëgg ci moom ñu ne ko lu tax mu ne li annahu xaamilun li sharia daf moom mooy yenu sharia ñu ne ko même bu dee jàngu dara mu ne walaw kaana ummiyan même bu dee jàngu dara wala même bu dee jàngut wala avant muy oote jàng jiituutoon mu jàng lam tasbix lahu xiraa comme Cheikh danañ ci ñëw
kon ci jamono Baye Niass Baye moo yor suluk moo yor jasbu te àdduna tukki mooy borom ba pare na xam-xam yi di bëbb ci moom kon yow miy xool bàyyi ne fi nga ne fi wëral àdduna bi ndax wa al absarat ay naak ndax si ñaari bëri dana gis ku mel ni Baye ah du ko gis bu Baye génne àddina nag bu Baye génne àddina da nga fi gis koo xam ne xam-xam yi day bëbb ci moom waaye ndax ni muy bëbbee ci moom noonu la bëbbee ci Baye déedéet waaye suloo ko jas bu moom bàyyee ko jagoo kon Baye bi na la sa ñaari benn ndax gis nga ku mel ni moom waxul la xoolal li may def ci àddina bi tukki yi may def ak yooyu comme ni ko gars yi di waxee jàkk yi may tabax ak heure ba ma dem jiite ko dégg nga buuru baax màkk baax na waxul la xoolal foofu de suloo kii na li la jommal ak li jommal Baye du benn suloo kii parce que lu tax mooy Baye ci boppam xam na ne yëngatu bii mu def ci àddina bu neexoon yàlla mu may ko ndigal Cheikhu Tiyaan def ko kon du man-manu boppam man-manu yàlla la isnoom la bu neexoon yeneen tu mu def ko waaye nag dem bi uuteeg del si bee jaaxal fooruy sodaan moo du mag bi tàmm ngay baax kon nag su ko defee danga gis ne kon Baye moo indi sóob mooy sóob la tarbiya nga am fattu kii moom Baye ko te dafa waat ne képp ku jàpp ci moom da nga am wusool képp ku ànd ak moom da nga am jësu képp ku ànd ak moom di nga am fanaa ndax mbuutam moom fa lañ tëbbee fanaa wa askora bi lay sa séri sirrom ci boppam yaa ngi dégg sirrom ci boppam yaa ngi dégg mooy borom fanaaw wala xadaatal fatu bi ñëw na kon yii moom bu la neexee nga ne Baye mooy borom soo ko waxee doo am benn problème léegi nag ñu ne waaw ku doonu Baye da ngay mel ni Baye Baye ñu xool nan la Baye mel Baye dafa ñuul morom ñu mel ni Baye léegi kon ñoom liñ bëgg a wax mooy ku doon nit ki daal faaw nga mel ni moom kon léegi nañ taxaw ci Baye Cheikhu Tiyaan dafa boole xonq ak weex ah rabaatul qaddi abyadul lawni shayqi maanaam Cheikhu Tiyaan melokaanam weex la bu jaxasoo xonq gis nga naaru mareke yi ak naaru morsali yi noonu la Cheikh Tiyaan mel kon bu Tiyaan bi ne ku doonu Cheikh Tiyaan da ngay mel ni Cheikhu Tiyaan ci jëmm nooy def yow da nga am problème li tax may la pas-pas bi nag pas-pasu bidaa la bidaa lu tax ma ne bidaa la mooy Baye ba boo demee ca tafsir du tax tamit ma wax ci biir waxtaan ne gars yi seen xam-xam dafa suriwut wala seen gëstu moo suriwut ndax nit dana am xam-xam mais du liir ma yebal la ci tafsir Cheikh Ibrahim bi mu firi saara ba kalima ka indi jaay fi laa di xalifa foofu soo fa demee débat bi dafa war a réglé wu su dee nag yàllaa nekk ci ruuxu gi bu dee ruuxu gee not bakkan bi nag bu dee nag bakkan bee not ruuxu bi man ko gis ba pare yor jikkoy mbëtt waaw mbëtt moom dalay seen nga koy seen mu gëm gis na la waaye mu gëmu ne moom mel ni yow ñëwoo waaw mbëtt noonu la mel waaw dafay gëmu su ma axalu kitaab bi ak foofu li bax yi waaw nooruuxu xam nga ne gars yi bakkan lañ topp gars yi bakkan lañ topp boo demee tafsir Cheikh Ibrahima taalee Baye yëpp ku ne na jël tafsir bi seet oustaz bu la neex nga ne ko firil ma lii Baye wax doo ko def de demal nga jël ko ne muqaddam firil ma baat yi rek bul commentaire firil baat yi du ko def boo koy jox du ko firi du ko nangoo firi ah dëgg nag day wex dëgg day wex bëri na ku la bañ dëgg gi ngay wax rek taxawaay bañu la bàyyi ne alxilaafatu mustaqatun min alxilaaf bàyyi ne na xilaafa mooy uutu yàlla dañ ko xottee ci xilaaf buy firi uutee ñuy firi indi jaay fi di xalifa dañ ko xottee
ci baat bi ñu wax xilaaf mooy uutee bàyyi mu ne wa kullu xalifa bépp xalifa yàlla laa budda an yuxaalifa man qablahu laa maxaalat bépp xalifa yàlla il faut que ko jiitu mu uuteeg moom nga ne waaw ku doon waaj faaw mu mel ni moom ah léegi kon fan lañ jëm dañuy gëm bàyyi weddi la wala dañ lay weddi gëm bàyyi jox ñu benn rek neel gëm leen weddi leen bàyyi gëm ma su ko defee ñu ne la nag weñu gétt gi boo ñëwee ci gétt gi dañ la topp waaye boo génnee gétt gi booy génne gétt dañ la gunge ba ci buntu gétt ga ñu bàyyi na nga dem ñu dëppaat ci gétt gi ñun gëmuñ la bàyyi nga seen gëm ñun gëmuñ la bàyyi nga seen gëm bàyyi na ne bépp xalifa yàlla day uutee ku ko jiitu ah te lii du jaas moom du jaas laa ma xaalat kon muqaddam yi wax leen taalibe yi dëgg bàyyi dëgg la bëgg bàyyi dëgg la bëgg waaye yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a am daraja ci pays bi dégg nga yéen ñi bëgg am daraja ci pays bi ak ñooñu pays bi bëgg ay weccet ak bëgg ay fans dégg nga bëgg daraja topp bànneex yóotu am si ñooñ inkaar tax nga weddi xutbu zaman xayru moo di barxaam bëgg daraja topp bànneex yootu am si ñooñ inkaar tax nga weddi xutbu zaman xayru moo di gaa yi nga gis ci ñuy def ay gaa yi nga gis ñuy def émission ustaas yeeg ña nga ca groupe yi di def ay audio di def ay live ak ñu ngi tourné fu nekk naan bàyyi point fu ne ñu nga fay tourné du dara bëgg taalee bàyyi bëgg la rek bëgg di am weccet ci ñoom rek bëgg boo ñëwee seen tànt ñu xam na rek bëgg daraja rek topp bànneexu bakkan yootu am ci ñooñ inkaar tax nga wédd xutba samaan dafa am jaamu yàlla boo xam ne day foo ne ku mus la fekk ku musul la débat day taxaw mu xool li ëpp dañoo weddi wala dañoo gëm bu gisee ne peuple li ëpp dañoo weddi mu ne xaaral ma faree fee moo ëpp jàmm waaw ñooñ dëgg moom duñ bëri ak saranaase laa yàqinoon kon Cheikh Ibrahima mu ne xalifa yàlla bu nekk day uuteeg ba ko jiitu Ibrahima Diouf ne dem bi uuteeg del si bee fóode yi mool bu mag bi tam mu ngay baal xanaa lii leer na lii de olof la moom ah mbóot mi bàyyi yenu jëmmu ji mu ñëwee jëmmu bàyyi ji nga xam ne moom la wàcc wala jëmmu Seexu Tijaan bi mu wàccoon wala jëmmu Abdoulaye Wul Daaj bi mu newoon mbóot ma buy génn sa jëmmu ja da dem war a duggaat ci beneen jëmmu ñëwaat ñaari jëmmu yi la ñu wutee waaye mbóot mi moom du fi jóg waaye ñaari jëmm yi nag faaw ñu wutee xoolal Abdoulaye Wul Daaj nga xool bàyyi nu ñu wutee jëmm méthode bi doon Abdoulaye Wul Daaj doxalee ak bi doon bàyyi doxalee ni ñu wutee kon suñ ne Baye Niass bu dee moo doon Cheikh Tidiane ne mel ne Cheikh Tidiane Baye dafa njool Baye dafa jox marron ak ñuul njool sa kaw Cheikh Tidiane dafa gàtt dafa digg doomu ñii ne gën a jege njool ñii ne gën a jege gàtt kon su benn waaye ñëwee na la waa Baye pour mu doon Cheikh Tidiane il faut que mu gàtt ba pare du sa yem maanaam mu mel ni naar yi pourtant am na naar yi misri am na naar yi noonu tontu naar yoo xam dañ ne Baye mënta doon Cheikh Tidiane ndax daa ñuul loolu lettre bi jàng naa ko bu yàgg kon kiiraay gi nga am ci naar bi am na naar bu ko am ci Baye te seetal moom mi ko am ci Baye ba toppul Baye ak yow mi ko amut ci Baye ba toppul Baye yéen ñaar ku jëriñ soo déggee foofu rek da nga xam ne yow mi ko am ci seex ba toppoo ko ñun ñu ko am ci moom ñun ñu ko gëm ba topp ko ñoo jëriñ ndax ku toppee moom du yemam mukk ku toppee inal mutaabaat tajaalu taabe ka annahu juz'un minal matmuum
kon su ko defee ñu ne kon bàyyi pour mu doonu Cheikh Tidiane doonu yonent il faut mu mel ni ñoom kon ñu ñëw ci melokaan yi léegi li ñu njëkk a départ mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xoolee ci taxawaayam guddul gàttul guddul gàttul dafa digg dóomu ba pare boole weex ak xonq dégg nga kon Cheikh Tidiane moom boole na weex ak xonq dégg nga waaye yonent bi ko xaw a suuf sut ci li borom xam-xam yi nettal ci aw saafi bàyyi moom ñëw dégg nga weexul xonqul jël marron ak chocolat marron mooy chocolat marron ak noir chocolat ak ñuul dégg nga kon su ko defee ba pare njool nag 180 jëm kaw kon nooy def léegi seewul xayri moom ñëw moom guddul gàttul waaye dafa digg doom mais gàtt la gën a jege ba pare weex xonq kon bu fekkoon benn waaye dafay natt ci ki ñuul marron ak ki weex ak xonq kan moo ci war a doon yenentu ku muy jox kan moo ci gën a jege yenentu ah waaye kooku dof la duñ ko mbir yi duñ ko nattee noonu kay nattee noonu dof la léegi ñu ñëw ci matu gi juddu yenentu bi comme yenentu bi nga doon yenentu bi sallallahu alayhi wasallam jaa aha talqun waye fii daari fardan taxawal foofu yenentu bi Amina bi muy matu boobu moom kese moo ne ca kër ga ndax yaayi Cheikh Tidiane bi muy matu moom kese ne ca kër ga ndax maasu jànq bi muy matu moom kese ne ca moom kese fa ne ndax yaayi Cheikh bi muy matu moom kese fa ne kon déparel foofu léegi nag ñu ñëw nag ci matu gi nag rewle gi jaa aha talxun wa hiya fi daari fardan fa atal huuru baxtatan bi tawaali huuru ay nii ñoo jógee ajana ñëw rewle ko Cheikh Tidiane nag bi muy judd bu dee ki doon moom faaw mu am li ki doon am nañ départ bàyyi bi muy judd Cheikh mu muy judd atara xawaa bi noonu Ummu Iisa yonent bi muy judd Mariama ñëw na Asiyatu ñëw est-ce que bi Cheikh Tidiane judd loolu am na est-ce que bi Baye judd am na est-ce que bi Cheikh judd am na yonent bi fa mu juddoo borom xam-xam yëpp dañ cee werante ñii ne daari ibnu Yusufa ñii ne Radmu ñii ne Cheikh bu Abdou Talib Baye moom kenn werantewul ci juddoom Tayba la Cheikh Tidiane comme werantewul ci juddoom Cheikh comme werantewul ci juddoom xanaa bu dee ku doon kay la ka nga doon lam am da nga koy am kay xanaa kon fi ne ni kon kenn doon yonent bi takat Baye nee na Muhammadun lam taral aynu mislahu Muhammadun Mahmudun lam taral aynu mislahu yonent bi Baye mu ne lam tara lam la indi baatu lam bët du gis ku mel ni yonent bi kon waa ju mel ni yonent dootu fi am kon pourquoi nga ne Baye doon yonent bi pourquoi Baye ne moo doon yonent bi te waa ju mel ni yonent dootu fi am Baye ne wali anna warasatu Muhammadin Baye ne Cheikh Tidiane moo doon yonent bi te yonent bi sallallahu alayhi wasallam yii yëpp feeñ ci moom feeñu ci ñoom kon pourquoi te yow Baye na ne ku mel ni yonent dootu amati xam nga yaa déggee si ne ku mel ni Baye dootu amati mooy xalifa Baye amul léegi looy déggee ne ku mel ni yonent dootu ci am loo ciy déggee moom wala foofu du la arrangé yow bu la arrangé wu rek jikko yewul la mbir mi nga bañ mu génn mbokk gi waa xayril maxdum xam nga nañu fee bëri waa xayril maxdum yahudi bi ñu leen wax ne ñooy peuple yàlla ca lañ dem ba beew ba foog ne yàlla du yónnati kenn ku du yahud waaw kay ñu ne ñoom ñooy peuple yàlla wax ne maa leen gënal ci kaw moo leen bindee waaw parce que ña fa feeñ a tax waaye nag terewul ne ñeneen danañ feeñ feneen parce que yàlla moom boppam kenn moomu ko kon su ko defee mu ngi noonu léegi ñu ñëw ci juddu yonent bi judduwul comme ni nit ñi di juddoo jaaru fa dafa ci piir
est-ce que Cheikh Tidiane noonu la def est-ce que Baye noonu la def est-ce que Cheikh noonu la def léegi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam balaa muy juddu ñaari weer baayam dee Cheikh Tidiane nag balaa muy juddu ñaari weer baayam dee na ah Cheikh Ibrahim balaa muy juddu ñaari weer baayam dem na Cheikh nag kon de bu dee seen règle bii dëgg la ñu fi du doon dañ bëri de waaye du dëgg moo tax duñ ko jëlee feneen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu amee ñaari juróom-benn at dégg nga xam ne sittin min umrihi maatatal ca la yaayam génn àddina ndax Cheikh Tidiane boobu la yaayam génn àddina Cheikh Tidiane yaayam mu génn àddina dégg nga bi mu am 16 ans dégg nga kon yéenentu papam balaa mu juddu génn àddina yaayam bi mu juddoo ba am juróom-benn at génn àddina Cheikh Tidiane papam yaayam ñoo génn àddina ci benn jour mu nekk ci benn at 16 ans bàyyi papam génn àddina 1922 yaayam suma jumul génn àddina 1937 kon Cheikh Ibrahim ak Cheikh Tidiane ak yenentu seeni wayjur fekkewul seen woote seeni wayjur yu góor yenentu ak Cheikh Tidiane seeni wayjur yu jigéen fekkewul seeni oote waaye bàyyi wayjuram bu jigéen fekkee na ooteem Cheikh nag wayjuram bu góor ak bu jigéen yëpp fekkee ne ooteem ba dund ca nag fekkee nañ oote baay bokk ca fekkee oote Cheikh bokk ca loolu nga ne lu rëy la baay juddu 1900 papaay Sewal Xayri juddu 1900 ñoo bokk mel na am mu juddu papaay Sewal Xayri Mamadou Abdoulaye Seydi Mamadou Abdoulaye nañ lu xëy nekk taalibe Cheikh Ibrahim bàyyi li jaasal ko bokk na ci ñi li jaasal Cheikh ci ay silsilaam yaayam it nekk taalibe bàyyi foofu duñ ci ñëw léegi nag kon su ko defee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi juddu nekk jirim maamam yar ko Cheikh Tidiane nag ban maamam moo ko yar Cheikh Ibrahim ban maamam moo ko yar Cheikh ban maamam moo ko yar léegi nag ñu gaaw ñu dañuy jël ay exemple rek léegi nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ootee mu ngi oote 40 ans Yonent bi Cheikh Tidiane oote 46 ans ma dawin pourquoi oote wu 40 ans moom comme moo doon Yonent bi bàyyi ñëw oote 1930 wala 29 pourquoi oote wu 40 ans moom xanaa doonu ko Cheikh ñëw oote 1900 Cheikh ñëw oote ci 21 ans wala Yonent bi 40 ans Cheikh Tidiane 46 bàyyi 29 Cheikh 21 xale bi yàlla may na ko ma ne su fekkee ngay xéem loolu doy na xar baax waaw Yonentu oote def Makka 13 ans ci biir 13 ans yi gars yi sonal ko mu daw dem Taïf waa Taïf génnee ko léegi ndax Cheikh Tidiane bi mu ootee gars yi sonal nañ ko moom génn daw ñu génneewaat ko am na ndax Baye bi mu ootee sonal nañ ko mu daw ñu génneewaat ko mu dëppaat am na balaa muy gàddaay amul amul Yonentu oote ñu sonal sahabaam yi ba mu digal leen ñu gàddaay dem Abasa muy hijratu ura ndax Cheikh Tidiane digaloon na ay sahabaam ñu dem beneen dëkk balaa muy gàddaay Faas ndax Baye digaloon na ay sahabaam ñu dem beneen dëkk balaa muy gàddaay Faas ndax Cheikh def na ko xanaa ku doon day mel ni kam doonu kay Yonentu am fukki at ak ñett ci ooteem gàddaay dem Medina Cheikh Tidiane oote Ahmad Dawin daanaka am 15 ans soog a gàddaay Baye oote 29 30 dégg nga mu gàddaay dégg nga kii 15 ans kii 13 ans kii 2 ans
wala ci même at mi 29 ans 30 mu oote ci gàddaay Seexul Xadiim oote 21 ans 75 77 78 mu gàddaay 25 ans ban xale ngeen gis ci àddina bi mu am 25 ans sañ ci ku mel ni Boubacar ban xale yow magum jëm nga demal gàddaay nga xool may naa nga dem gàddaay ah gaa yi nga fi gis ñu oote ñëpp kenn gàddaay woon parce que gàddaay daa métti ah benn waay gis naa benn waay mu dem dëkk ba mu juddoo naan leen seen dëkk bi dana mel ni màkk ne ne tey ngeen dee ah waa màkk dañoo génne yonent bi ndax ootam yow kenn génnewul yaa dañoo ñëw Dakar di ut xaalis ba am xaalis ba am ngoon dem di fa gàmmee te gàmmu gi da ngay neexal waa dëkk bi paa yëpp da nga leen jox enveloppe balaay gàmmu di tàmbali ñu wëral la gox bi pour convaincre nit ñi ñëw nga ne dégg ne dëkk bi dina mel ni màkk tey génne kon su ko defee ñëw nañ ci atu oote yi ñëw nañ ci atu gàddaay yi ñu ñëw ci uslu bi méthode oote yi méthode daxwa yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam daawaam daf ko def ci waxtaan ci xam-xam ak jaase Seexu Tijaan daawaam def ko ci jaase Cheikh Ibrahim daawaam def ko ci jaase Cheikh daawaam def ko ci jaase balaa sa dawoon waa nan moom la yonent bi def dañ ko song mu fay ñee songuñ leen ba ñu fay ci jaase moo tax woykat bi ne jëlul fetal jëlul jaase ba tey njuural fannaaw la fi dóor kon mu ngi ñëwati ba tey rek nga dem fannaaw la tudd fannaaw dégg naa benn waaye nag bu naan gars yi xamuñu sàmmaaw la du fannaaw sàmmaaw moo fi jiitu bàyyi te bàyyi indi fi sàmmaaw fi ko fekk fannaaw la fi dóor te sàmmaaw mënoo ci indi baatu njuural àll sàmmaaw mënoo ci indi àll ah xam nga ah àll boobu àll xamare mënul am ci sàmmaaw njuural sàmmaaw mënta am njuural fanaaw xam nga gars yi ñoom dañuy affaire xel la ñuy dox ñuy teg xel kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam oote bi lu mooy réy génnul Màkka ak Medina ak Taïf yi ci des yëpp dem xare ji la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon daanaka nga gis ne kon oote na tukki ci biir oote bi soog a gàddaay ah Seexu Tijaan est-ce que bi mu ootee tukki na soog a gàddaay Baye est-ce que bi mu ootee tukki na ci biir oote bi soog a gàddaay te tukki mi Yonent bi xasal a tax est-ce que ñoom ñooñu am nañ ko Cheikh yi noonu muy benn mu gàddaay dem Medina génnaatul Medina liggéey bi mu def ko ci wàllu xare ak ay bind leetar ba mission jeex mu dem Seexu Tijaan balaa muy oote moom la génne jàngi xam nga bàyyi génnu jàngi mu génne jàngi bàyyi génnu jàngi muy benn mu dem ci sëriñ ci yu bëri waaye nag Seexu Tijaan ak dem sëriñam du bokkut ak yow sax demu sëriñ gis naa benn waaye bu ko layee wër ci tarixa yi naan Seexu Tijaan waroon na ci ay sëriñ sa wër gi bokk te waroon te ndax Seexu Tijaan ba muy wër tarixa Tijaan wàccagul yow na dangay bàyyi ba tarixa Tijaan wàcc nga ba fi tarixa Tijaan di ci génnee nit ñi dem di wëri feneen fekkoo fa dara nga dëppaat te Seexu Tijaan sëriñ sam doon def sukkalu leen raamalu leen téewul leen daal loolu tamit nañ ko bàyyi xel Seexu Tijaan day ñëw li nga am li gën a foor nga jox ko te koy sàkku nag mu jëfee ko te di ko neexal pour mu jëfee ko ah kon Seexu Tijaan ak wëram sëriñ boo ko teg sa wër sëriñ yow ah waaw léeg-léeg ñu jox ko lijaasa ne ko bëgg nañ nga joxe tarixa bi mu romb leen wëy léeg-léeg ñu jox ko sekkal ne ko dugg xalaw du leen faare léeg-léeg da ngay ñëw Seexu Tijaan day ñëw Seexu Tijaan du yàgg ak kenn day ñëw rek nga ne ko loo soxla mu ne nang nga jox wala mu ñëw nga jox ko li nga gën a bëgg wala mu ñëw nga ne ko loo soxla mu ne nang nga ne ko am nga sax lu ko ëpp kon Seexu Tijaan dafa doon dem ci wëlli yi pour ñu seedeel ko mooy kan
il faut gars yi comprendre nga xew parce que ba mu juddoo rek la mat mawlidul qarni ama nahsin tajalla sayyidan tahiran wa wazuka radiyallahu anhu Cheikh Tidiane dafa judd rek nekk jant dafa judd rek nekk sayyidul arifina dafa judd rek la kon daf doon dem ci sëriñ si pour ñu bàkk ko maa la ko wax waaw loolu mooy li wér waaw loolu mooy li wér waaye niñ la wax ne taalibe noonu lay mel ak sëriñ doo jàng fenn ku ko Cheikh Tidiane mel ak daf doon visité ji ay ndongoom ci baatin ñu nekk ay sëriñam ci zaahir mu sagalee leen ko sagal xam nga sagal mu sagalee leen ku nekk barkelu ci moom bàyyi loolu def na ko ñu bëri jox nañ lijaasa bàyyi fekk bàyyi leen ko sagalee cheikh it ñu bëri jox nañ ko lijaasa fekk moo leen ko sagalee kon Cheikhu Tijaan tukki na jànge Baay Ñas balaa muy oote tukkiwu pour uti dara jàngiwu tamit waaye Baay Ñas bi mu juddoo dafa judd rek ñu yóbbu ko Gàmbi ndax yonentu dafa judd rek ñu yóbbu ko feneen ah waaw yonent bi dafa juddu ñu yóbbu ko Alimatu Saadi yóbbu ko mu nàmpi bàyyi na dafa juddu bàyyam gàddaay yóbbuñ ko mu nàmpi de bàyyam a gàddaay génn réew mi kon bokkuñ xam nga génn bi am na waaye bokk mu nekk beneen réew nekk fa lu mat 11 ans jëm kaw wala ñu ne maa Abdoulaye dem na Gàmbi ñëwaat demaat wala kulli alim mu dund ci beneen réew bu bokkute fi mu juddoo moom Cheikh Ibrahim est-ce que loolu dal na yonent bi ah est-ce que dal na Cheikh Tijaan dalu juddoo Taïba dem na Gàmbi dëkk na Léona dem na Koosi te dem bi muy dem Koosi Léona lay jógee dem Koosi di bàyyi ñëwaat di ñëw Léona ootee Léona dégg nga dem Koosi soog a di ñëw Léona soog a gàddaay ñëw Medina loolu maanaam ni Baye doxee nii est-ce que nii la Cheikh Tidiane doxee ah est-ce que nii la Yonent bi doxee amul kon su ko defee nga gis ne kon Cheikh Tidiane balaa muy oote la tukkeem yëpp ca la dem mag Baye moom dafa oote ba pare soog a tukki yenentu oote nag tukki wut lu dul benn yoon mooy taay say mbokkam gannaaw ga gàddaay ga ah ak bi mu demee Abuwa ak xare yi yaa ngi dégg Baye Ñas oote fu ne mu dem fa ci àddina bi ba mooy Amérique ah suñ ne ko bàyyi waaw pour nga doon yonent bi nag il faut que nga def li yonent bi def ah yonent bi def li mu def moom dina jafe di kon faaw mu juddoo ji Màkka faaw Amina jur ko faaw Abdoulaye jur ko di faaw Abu Taalib xam nga nit ñi man xawma man maanaam seen xel yi ci seen ndong yi lañ ne taalibe nañ nga bañ a mere nag parce que maanaam waxtaan dafay nit ki maanaam réeral gi dafay àgg foo xam ne léeg-léeg c'est sànni xeer yi ngay def maanaam dafay am lu muy liggéey day tax kenn du bëgg a dof looti loolu rek la ci yaar bi la bokk parce que yii ay xel yaa ngi sa ndong loolu ay tooñ la yoo xam ne jublu see tooñ te waaye réer gi moo métti ngenemaan ngee foor ngenemaan lay foor yaay ki garde xal ci biir boobu xal moom bu nekkee ci biir boobu te lakk amul ki yor sirub safara moo téye safara sax waaw dënn jaam bi bu fekkee ne xijaab yette ne wala iblis ma fa nekk ak ay mbiram lakkul xolu jaam bi xutba bi moo ko téye moo tax xutba bi moo téye iblis ci xolu jaam bi comme ku téye xale ci biir boobu ba dominé wu kon léegi ñu jagleel jëfin ko ñun moo tax Ibrahima Diouf ne am na ceen gu sax ci xole jaam bi jaar ci dënn xutb
montor bi koy doxal kooku ay Sëriñ Fall jërëjëfee sopp kon yenentu bi altine la judd Cheikhul Xayri judd altine Cheikh Tidiane judd alxames Baye judd alxames nii leneen la Baye juddu dégg nga daw ci àddina bi yëpp alawtul bihaara zaqiratin wa innani alawtul qura wal mudna balhal jibala arumu ridal baari li nusrati diinihi wa ubrisu lil jiilil jadidi misaala Baye mu ne alawtul bihaara tiim naa géej ci ay bato ak ci ay avion ngir lan oote ji alawtul qur'an tiim naa dëkk yi ci ay avion wala mun na ak ville yi dëkkaan yi dëkk kaw yëpp tiim naa montagne yi tamit ci ay avion lan lay wër nii ñaari mbir rek laay sàkk ba ñett mooy arumu ridal baar ñaari mbir rek lay sàkk yaa ngi dégg waaye fan la koy sàkkoo lan lay def pour am ñaari mbir yi arumu ridal baar damay sàkku ngërmande ak yàlla yaa ngi dégg fan laa koy sàkkoo li nusrati diini yi damay dimbali diinaam ji pour mu gërëmee ma ci in tantu laa yansurukum ak lan mu ubrisu lil diinil jadidi misaala génération bees bii ñëw ci kanam bu ñëwee ñoom nañ ma roy borom génération bi du roy bàyyi de mooy Cheikh ñun ñooy roy bàyyi ci activité am Cheikh moom danaan tekk ñun ñuy doxal affaire moo tax léeg-léeg nga dégg naan taalibe Cheikh waxul taalibe ñoo fi nekk di ko ooteel xanaa dégg woon wa ubrisu ni diine gi bàyyi waxoon na bu yàgg ne Cheikh moom bu ñëwee danaan tekk waaye génération bi mu ànd ak moom man la ñu roy ci daxwaa lii leer na ba ubrisu lii ji léeg-léeg nga dégg nag daayira bu tuddee boppam jiiru jëddi yow foo beesee yow ànd wax mu jëddi noo nekkee jiiru jëddi bu dee jiiru jëddi nag mooy da ngaa judd rek tubaab yi sax si jiiru jëddi lañ bokk jiiru jëddi bu dee mooy ñu judd bees loolu kay àdduna bi yëpp jiiru jëddi lañ bokk kon sa tur bi xàggoo ci jiiru jëddi mooy ñun ñii moo dafa am ñoo xam ne tur la ñuy am mais maqaama tur yi duñ ko am parce que jiiru jëddi dañuy def daxwaa yow sa daayira jiiru jëddi la nekk te daw defoo daxwaa kon Baye defar gannaawam defar kanamam defar jamonoom gannaawam kanamam parce que alxuraan ni lay waxee démb tey suba kon su benn waaye taxee naan taalibe Cheikhul Xayri ñooy ooteel Cheikh wootewul waaw Baye moo doon oote di ooteel boppam di tasaare diine gi di def ay propagande ku nit ñi ñëw ci lim ne léegi nag mu ne wa ubrisu lil diinil jadiidi léegi fu Baye teg loolu mooy wal takum minkum umma yad'uuna ilal alxuraan la dalil la de dalil la alxuraan waxoon na bu yàgg balaay bàyyi di wax mu ubrisu na am ci umma bi ñoo xam ne dañuy ooteel xayru ooteel nañ dem ci xayru alxuraan waxoon na ko bu yàgg bàyyi na nag bu jamono boobu buñ fa àggee nag képp kuy ooteel xayru sëriñ nga ci tariqa bi képp ko ooteel doo sëriñ ci tariqa bi wa daa'i ilal xayri xilaafa suyuuxu tariqa caaqiqa nag bu dee ci majaas nag mën nga am lijaasa këyit su boobaa muqaddam majaas nga rek kon su ko defee nga gis ne Baye ku ne la dem ci àll bi pour uuti mbaal koy jàpp benn kële teg jën borom manta mbaal fatu jaame bi doomu waaye nag Cheikh moom demul fenn dafa toog ci tefes gi Cheikh demul de Cheikhul Xayri du dem géej xayri barhama Cheikhul Xayri du dem géej xayri barhama la ilaha illallah la ilaha
إلا الله سيق الخير بدم خيري برهاما لا إله إلا الله لا إله إلا الله توكي تفس جنيدي نيو خيري برهاما لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيق الخير بدم خيري برهاما لا إله إلا الله توكي تفس جنيدي نيو خيري برهاما لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيف الخير دور رمي خيري برهاما لا إله إلا الله لا إله إلا الله توكي ريوم جميدي نيو خيري برهاما لا إله إلا الله لا إله إلا الله زمن بيتيدو يميل خيري برهاما لا إله إلا الله لا إله إلا الله زمن بيتيدو يمين خيري برهاما لا إله إلا الله لا إله إلا الله تكنو في بريم إيدو خيري برهاما لا إله إلا الله لا إله إلا الله kon bàyyi day dem géej mbaali yegg foo xam ne kenn mënu ko yegg waaye day mbaali nag seex du dem géej day toog ci tefes bi jëni di ñëw wala taalibe yi dal di mbaali ñëw waaw lii rek la boo seetee jamono Cheikh Ibrahim Sénégal benn sëriñ rek moo fi am ay Mauritaniens di jógee Mauritanie di ko topp jamono bii Mauritanie benn sëriñ rek moo fa am Sénégal yi di jógee di ko topp ah bu ko fi am ah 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 Mauritanie yi fayeeku nañ bor bi xam nga Abdoulaye Wulaaj moo doon sëriñ bi Baye soppi taarix am na ko wax démb ne Baye dafa soppi taarix ci Walfadjri mooy Sénégal yi ñu daan dem Mauritanie di jokku ji Baye soppi taarix naar yi di ñëw di jokku ji Cheikh ñëw soppiwaat taarix waaw ah lii yàlla la yàlla rek la waaw yàlla rek la lii de ak mi ne bu ko doon may bilaay kenn du si jot waaye yàlla mooy ki ko am bàyyi la ràngal yooyu bi at kon su ko defee waxtaan bi mën nañ ko résumer suñ ko toppee du jeex boo seetee Abdoulaye papa yinentu buñ koy jàngale taarixam dañ ne la alim la borom xam-xam la Aminatu noonu parce que zaman bañ tombé moo tax waaye Seexu Tijaan demal ci Jawaahir ñu wax la kan mooy papam ak kan mooy yaayam ci xam-xam ci jaamu yàlla ah demal ci kaas ñu jàngale Maam Alaaji Abdoulaye xam-xam yi ne ci moom waaye ñu jàngale Maam Asu Jànq jikko yi ne ci moom waaye demal ci Cheikh papam xam-xam yi ne ci moom yaayam xam-xam yi ne ci moom lii ngëneel la ah lii ngëneel la léegi nag nga seet yenentu ku ko tudd Abdou Moutalib Seexu Tijaan ku ko tudd xamoo ko Baay Ñas ku ko tudd baayam ah Seexul Xayr ku ko tudd xutbu zaman xutbu moo tudd xutbu lii ma ne bu fekkee nga yéem loolu doy na xam nga ah ah bu fekkee ne Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu moo taalif téere yu bëri wax lu bëri tukki lu bëri waane lu bëri adduna bi yëpp topp waa koo xam ne defuñu yooyu yëpp nag adduna bi da ko topp nag moom xanaa moom garaaw ah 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 bu fekkee ngay yéen de loolu doy na xar baax bu fekkee ngay yéem loolu doy na xar baax moo tax ma ne waaru naa te man jommi naa dox ci yow dootuma wér billaay dama ne bàyyi di ci dun bi xayri moo de xut bu diina ji tey bàyyi di ci dun bi xayri ci tey waaru naa te man jommi naa dox ci yow dootuma wér waaw wéy na bu bees boo xam ne barki dem bi mu wàccee ci lal bi rek laa ko wéy ma jigéen moo tax ni ba toog ci lal bi rek la wéy bi wàcc rek mu bind ko balaa may jéem a noppal waaw kon su ko defee ñu ngi sant yàlla di wax jërëjëfee Baye Niass
parce que coow li yëpp Cheikh Ibrahim la waaye tamit moom mooy arbitre bi tamit waaw bu fekkoon coow li ci tariqa bi la ci Cheikh Tidiane lay dem moo tax mën a jërëjëfee Baye Niass kon ñu ngi sant yàlla di ndokkee jàmm yàlla yëpp lii lenn la rek lu tuuti mën naa bu ñu yëngalaatee ñu indi yàlla leneen lu ko gën a biir mais lii nag doy na moom lii moom doy na lii moom ba mu xam-xam te am xel sax loolu moo war a nekk sa problème kon ñu ngi sant yàlla di gërëm jàmm yàlla yëpp di ñaan yàlla ni yàlla defal tawfiq di jaay rasulillah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim